mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. da ngeen xam ni nag am na ay candidat cas ni mu ko cas corona ni mu fi amoon am na candidat cas nag di ko gis ci Yewwi Askan Wi di ko gis ci Wallu Askan Wi ngeen teeloo leen xam ni ngeen doon xeexee Covid 19 bi. candidat cas yooyu bu ñëwee ci yoom ngeen xeex leen doon wasalaam. chef de village di Malick Diouf maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant si teewaayu fii ak mboolemu chef de village yu nekk 24 villages yi ñëpp a ngi fi. man El Hadji Alpha Mbengue man maay responsable alliance des forces de progrès di AFP ñun AFP. gis nañu ni le président Moustapha Niasse lu muy wax ni dafa ancré ci biir Benno Bokk Yaakaar région pour laquelle ñun dërëm lañu ci biir poosu le président Moustapha Niasse ànd bu muy ànd ak son excellence monsieur le président Macky Sall alliance des forces de progrès jël na engagement au nom de Benno Bokk Yaakaar def monsieur Magueye Ndiaye le maire sortant de Notto Gouye Diama muy suñu candidat Benno Bokk Yaakaar. maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi chef de village yi Serigne Djibril Thiombane Serigne Moussa Mbacké Serigne Abdou Samad Imam Assane Sy chef de village El Hadji Mor Khady Ndiaye ak association chef de village fi teew yëpp El Hadji Khali Dieng jiite leen. conseil municipal yi seen nuyoo maa ngi koy toj ci loxo El Hadji Fall Thion di nuyu responsable yi di nuyu notable yi noto yëpp di jël seen nuyoo di ko toj ci loxo Baye Massida mun jotalal ma ko ñëpp di kontaan ci délégation yi fi ñëw li mbégte la li cofeel la parce que bi ñuy jël commune bi en 2014 investiture bi ñu ngi ko defee ci kaw étage kon tey jii bu génnee ñu def ko ci école kon vraiment progrès am na ci ñi ngi sant ñëpp xëy na sax dinañ waxaat ci kanam mais dañuy def déclaration rek pour journalistes yi dem bilan commune Notto yomb na ndax liñ fi lim bari na li commencé ci lycée bi ñu am léegi nga xam ne xale yi dañuy am bac li commencé ci juróom-ñaari école yi tabax mais li ma ci gën a neex mooy marché bi nga xam ne ku dëkk Notto ku dëkkul Notto képp ku jub bëgg a daan sa doole ak foo mën a jóge boo ñëwee gis sa bopp gare routière bi mais brigade de gendarmerie bi mais li ci gën a neexaat mooy yoon yi nga xam ne dañ ko digge woon muy kër Malal kër Omar pour mbay mi liy bay ak population yëpp a dëkk mën a gis seen bopp ci réew mi nga jaga bërëb ba bërëb sow mais encore tamit dëkkub El Hadji Mansour kër Paate Xewe yoon woowu miti woon lépp commune bi defar ko defar pont kër Cilaan Joor Cilaan Tàngoor defar ay piste de production kon bilan bi tey jii bu ñu ko day wax sax dañuy yaakaar ni dañ ko bind nii mais heureusement population yi sont là ils sont témoins parce que dëkk bu ci nekk lañ fa def ka ba dëkk xam na ko kon loolu dañ ciy sant liñ ci gënoon a metti sax mooy ndoxum Kër Mbir Ndaw mi mais fan yi incha allah dinañ ko inaugurer parce que président Macky Sall lañ bëgg mu inaugurer kon ci noonu ñun ñu ngi leen di sant lii nga xam ne mooy parti yi ànd ak ñun muy AFP di parti socialiste di réew mi di APR ñoom ñëpp ñu dollawaat ma confiance ni man maa nekkaat seen candidat ci élection yi di ñëw kon nag loolu dañ ci sant yàlla te nangul nen ko yéen ñi fi nekk nag su ma ñimee waatee def deuxième mandat seen taxawaay bi ngeen amoon si gannaaw moo tax parce que jàppale ngeen ma guddi jàppale ngeen ma bëccëg di jël cantuk chef de village yi te ko cog ci loxol El Hadji Khali di gërëm waa kër maam Alpha Thiombane ndax lii suñ du woon ay républicain duñ ko def xalifa bi te yónnee ma délégation muy Serigne Djibril mu ndaw di turandoom ñu ñëw ñu fekke lii kon xam ngeen ni ñii président Macky Sall lañ àndal ñii xam nañ ñu développement ci parti au pouvoir la nekk coalition yi nag taxawal nañ ko ku nekk ngi dugg ci dëkk bi di wax te dama yaakaar ni bu dee da ngaa nekkoon docteur mosoo jënd aspirine bu dee da ngaa nekkoon am maçon mosoo tabax maye bu dee da ngaa nekkoon ku yoru forage nit ñi naanuñu bu fekkente ni da ngaa
nekk koo xamee si ni soo tur facture ndox nekku ci facture courant nekku ci soo nee damaa bëgg commune da ngay nax nit ñi. coalition yi yëpp mënuñoo juboo parce que dañoo bëgg a séddoo lan yor lu mat 2 mois ñi ngi réunion mënuñoo juboo parce que ku ci nekk danaan bu ma bon faloo nga def ma adjoint au maire kii naa ko ma def ma directeur de cabinet kii naa ko may jiitu loolu dong moo tax ñu mat 15 jours mënuñoo juboo ñun boobu problème amuñu ko ñun wóolante nañu ànd nañu ñi ngi liggéey pour askan bi kon ñi ngi gërëm ñëpp ginaar na ju topp kuy taxani gis kuy bojji da ngeen xam ni nag am na ay candidat cas ni mu ko cas corona ni mu fi amoon am na candidat cas nag di ko gis ci yeewu askan wi di ko gis ci wàllu askan wi ngeen teeloo leen xam ni ngeen doon xeexee Covid 19 bi candidat cas yooyu bu ñëwee ci yoom ngeen xeex leen doon wasalaam. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.